ki ma laaj dafa jar a laaj sagu murid borom jamono maa ngi ci 29 ans de mariage dama taawloo jigéen mu tudde ko Ndeela teg ci jigéen tudde ko Ami Saw diggante Ami Saw ak Serigne Fallou 16 ans la ma jóge fi dem Italie bi ma demee Italie am naa fa xat-xat bu tar waaye bis bi ma koy am bi may xëy guddi gi ma tëddee dama gént gis Serigne Fallou mu toog Serigne Abdoulaye toog ma waaxu ñëw ci Serigne Fallou di ko nuyu mu ne ma dem Serigne Abdoulaye mu ñaanal la guddi googu bi ma xëyee muy le 15 décembre may dem via Torino di jaayi dem marché jaayu ma dara man naa lem samay bagage dem via ba dem jaayi ma dem via ba bay dëpp finance jàpp ma bi ñu ma jàppee nangu sama oto yóbbu ma téye ma ñetti fan téye fal si ne ma dama jëli sa passeport ma dem di jëli sama passeport sénégalais yi ne bul yóbbu sa passeport ma ne man Sénégal laa juddoo ku ma delloo Sénégal damay sant yàlla sàccu ma dama doon jaay aw ma kayit mais oto bi postu na kii mënul ci oto bi dara di sant mbay naw nag teraanga moom Sénégal rek am naa ko Italie di sant ki ni Diouf sant sama rakk ja Awa Ngom fa ma ko dëjoon ba tey jógu fa sëy mi yàlla na barkeel bi ma demee ñu ne indi passeport bi ma jël passeport bi ñëw indi waa ji téléphoné Rome amul vol mu téléphoné Milan amul vol mu téléphoné Bari amul vol ma Giacomo fai bravo oggi non andare Sénégal andare casa ma ne ko waa fankulo mu ne ma lan ngay wax di gridare rek damay gis ngay waaxu dem te maa ngi lay giñ ci Serigne Touba booba damay waaxu ndax seeni kaso bokkul ak yu Sénégal yi fu yaatu lañ lay teg maa ngi dem di ñëw di wax barke Serigne Fallou barke Serigne Fallou barke Serigne Fallou mu ne ma li ngay wax lan la perché sempre parlare fortunato ma ne ko si ndax ñun dañu am suñu religion dañu am suñu Serigne grande marabout Serigne Fallou moom laay woo du ma ñibbi mu ne ma tey da ngay ñibbi seen kër mais doo dem Sénégal li nga ma laaj li tax ma di ci sawar bi ma ko géntee ak bi loolu amee ñu ne dañ may indi ma di ko woo keroog ñëw ma woo góor gu ñu wax Serigne Thierno Diouf Lambaye mu ne ma maa ngi moom daal di ree ne man bëgg naa la te gisuma la waaye yónnee ma foofu 150 euros moom yaay toog ba doyal ñibbi sa rek waaye kenn mënu laa andi bi ma ñëwee Sénégal fekk ma fi góor gu ñu wax Serigne Thierno Diouf Lambaye sama xol xaw na tooy ma sant yàlla ma ñibbi si yàlla may ma Serigne Fallou mi sama baay gisu ko mu bokk ci li ma naqari waaye damay sant yàlla ndax moom la wax na Ngom maa ngi lay ñaanal sama doom yëpp am nañ doom bu góor tudde ko Serigne Fallou yàlla na nga am doom bu góor tudde ko Serigne Fallou sama papa génn àdduna 2 mois 2 jours sama doom gane àdduna ma dëggal waxam tudde ko Serigne Fallou sant nag bu wér keroog bi ma ko tuddee jaxasoo na ndax nit ñi am nañu doon naan waaw bàyyam dee barki Demba Ndiaye ma ne ndigal rek. sëñ Fallu yaay jama gaañi jama biiro kenn ko jënde waaw waaw jaaru përëm mbaata rifinde jama biiro kenn bàyyi sunu faatu juma waaw waaw jaaru përëm mbaata rifinde Sëriñ Fallu mu njëkk a wooteel sëriñ bu mag bi. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. ñoo ngi ñëw fii tey Yaraax ñëw seet si Alaaji Yankhoba Ngom Modou Ndione war koo sargal tey mu doon nit ku baax nit ku oyof nit ku bëgg ay mbokkam nit ku bëgg njabootam moom lañ seet si tey jii war a def ak moom suñu émission télé bi ko seet si nag mooy banlieue actu yi. Alaaji ñu ngi lay nuyu. waaw maam maa ngi lay fay dara daal di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di kontaan ci ñëw bi. sa digganteeg Yaraax lan la. waaw maam laaj nga ma lu ma neex laaj nga ma lu ma sawar ndax sama diggante Yaraax jàmm la sutura la sag la ànd bu sincère ñoo xam dañ ma bëgg am fuñ ma teg loolu mooy sama digg ak Yaraax Yankhoba bu Yaraax ndax nag damay sant yàlla julli ci yonent bi ndax maam li nga ma laaj neex na li waral loolu tey ba waral interview bi ngay laaj dafa am fu mu cosaanoo
man bi ma fi ñëw yanqo ba melul nii ma wàcc ci kër gu ñu wax kër Alaaji Mbar Diouf mu jur Baare Guèye jur Saliou Ndiaye mi jur Modou Ndior mi nga xam ne tey moo may sargal kon man sama parcours ci Yaraax kër gi may sargal tey fa la jaare kon sant yàlla la am na nu mu doon demee loolu do am ndax Modou Ndior mi may sargal man mii maa demoon Kaolack man la bàyyi mi yónni woon maa ko ngénte ji woon ba ngoon ma andi ko fii. gis milieu bi nga nekk muy wàllum aar wàllum taxaw ci géew yi wàllum politique lépp yaa ngi ci laaw la cat bu ñu nee Yankhoba dañ naan Yankhoba Sénégal comme aar bi nan la demee sa digganteeg géwél yi sa digganteeg giir ñi lan la. waaw sant yàlla laaj nga loo xamante ne bii lu am solo la ndax géwél tuddul géwél géwél ko rek la tudd mu metti loolu nag ñag bi tar doy waar ndax lu na ngay gis lu na ngay jànkonteel waaye bëgg ko rek ak sago ko ak judd ci nàmp ko muy lu ma doon fekk ko ci sama waajur maa ngi ñaan yàlla na ko yàlla fay àjjana sama diggante ak ngéwél gi man sëtu naataa ko farala man dama doon fay naa ngeeg bopp gaal maa doon far ma jigéen sàqal ak meew jaala may sa teen fara junjung man buur waalo laa man waalo pire laa ki sama néeg nday waalo laa sama néeg baay gànjool laa dëkk ndax ma faali ku ma ndaama rek kay sama maam ci asin njota mi ci néegi siin daaw maa jigéen mi ci njànd ma faali ku ma ndaama mi ci beqen bi ci kër ma sàmba naar bu nuyu ko faali mi ci penk bi Touba ñu wafal ko Serigne Touba man géwél pire kon ngéwél gi dama koy bëgg dama koy sagoo waaye nag sama maama ngi ci kastel gi ci gore nayel seli mi ci béer ca Kumba Yaasin maar nañ si nayel yaay père mi ci kastel gi ci goro dama ni man buur géwél pire laa moo tax du ma wuy ji ku ma woowul du ma ñaan ku ma mayul yëf yi dafa tar te réseaux sociaux yi bari na bañante gi sosalante gi waaye tubaarkàlla boo wéeroo ci yàlla te mu ngërëmal waajur loolu waaye fexeel lu dul dëgg ci kawam lay daanu damay jël yàlla teg ci sama kanam ak sama ngërëm waajur lii rek la ndax ngéwél du pour ñu lay jox da ngay fekke loo xamante ne bii tey war naa ñaaw nga fexe ba mu rafet fekk ñaar ñoo xamante ne bii seen diggante kat tàqalikoo xaj na ci nga fexe ba duñu tàqalikoo wuy ji sa géer loxoom jotul gannaawam nga fexe ba loxoom jot gannaawam te ma sàmba du ko xam ma demba du ko xam loolu tax ñu naan géwél waaye géwél du pour tàllal sa loxo ñu naa la may ma waaye nag it noo man di géwél mel boo dee milliardaire rek noo man di toll géwél rek ngay doon te géwél nag mën naa ëppale géeram waaye mënu koo gën mën naa ëppale géeram waaye mënu koo sut te géwél rek lay doon noo man di mel ci àdduna da ngay am sa géer na da ngay ànd ak moom ci mu neex ànd ak moom ci mu naqari ànd ak moom ci bànneex ànd ak moom ci safaan nit ki booy ànd ak moom bu lay jariñ da nga ko war a jariñ mais bëgg ngay tàllal sa loxo nit ki di la jox man contre naa yooyu géwél ab géwél day defan teeg ñi mu séqal teraanga ngir ëllëg fu ñu ànd bu ñu siggee mu siggi xam nga la waajo doon wax naan du ma tàllal sama loxo as gor doo tàllal sa loxo man contre naa waayaan man giir gu ma àndale yaa xam sama cër jox ma sama cër li ma moom man du ma ñaan kenn kon sant naa yàlla. ba mooy maam yi da nga koy bind wala yow nooy def ba xam maamu nit ñi. waaw mais lu yàlla di def la lii da nga koy bind waaye bu njëkk booba bu mag dee dugg nag lu bari daf lay rëcc waaye am na ay jamono man boo ma waxee rek ma jàpp léegi nag yàlla dogal na même bu ma bindee sax mënu ma ko jàng waaye terewul ñi ma àndaloon 20 ans 30 ans ba tey kenn ku ne bu ma la gisee wax say maam may rendre hommage sama waaja ku ma ndey maali jigéen Jóob yaay xaali mbay jaañ noor ak sobel ay tase yi noor xagaan bi ajur taw Jóob dégg na questeur dégg na ministre dégg na député assemblée nationale Ngoone Njaay rek ko jur Asu Mbeng rek ko jur Asu Mbeng xari ndir rek ko jur xari ndiri xari géey caba géey cumaan yaay ndeela mbay naar baa nga dee muso Ngoone Njaay yaayam moo ko doon Ajaratu Daba Njaay yaay Ousmane Samb mi ma yóbbu fonction publique dina laale Awa Jóob laal Alaaji Ousmane Samb borom conseil régional département Dakar borom embauchement bi ci man kooku yooyu Ousmane Samb mu Daba Njaay Asu Mbeng xari ndiir xari géey caba géey ci mbaan yaay ndeela mbay naar baa nga dee muso ku ma ndey maali jigéen Jóob yaay xaali mbay jaañ noor ak sobel ay te sey noor xagaan bi damaa dem Italie liggéey yóbbu sama baay Makka teg ko ci loxo Roqay Samb
dem Italie liggéey yóbbu sama yaay Makka te ko loxo roqee samp jël sama ay rakk yóbbu Europe dellu doo ko dellu ci Sénégal moo mën a ñibbisil Europe neexatul ma ñëw ma embauché maa ngi mairie Ablaye Kimbo Ousmane Samba ma fa yóbbu Tamsir Demba Diarra mi ci ngaay jërëjëf sama ndey ju baax ji ci Daaru Salaam jërëjëf sama baay ba ndax sama yaay moo ma ne woon boo guddee fan loo bëgg dana la yomb gudd fan rek laa yorul man mii sa ndey waaye lu baax lu ne dana la tënj kon ñaan waajur am na solo sama yaay ja fay naa ngeeg bopp gaal fara ma jigéen sàqalit meew jaala may sa tendi fara junjuk mbokk baay mi Omar Gueye mi ma tegoon ci loxo moon ni ma yaraax jox ma Baara Gueye mi ma bokkal ndeeg baay sargal bii dafa rëy ci man de sant sama soxna loxo bu yàggee ci kan jàmm la fekk dama ne la man géwél pire laa mais sama soxna moo may jëkk a tëdd ku ma maaseel jamono maa la gën soxna kër gii sax boo ci dikkee di ma seet bu la yàlla dimbali woon di nga dem sa yoon te doo ko gis sono lu ma ci dara wayaaniwul demul fenn lu ma am doy na ko lu mu ñàkk muñ na ko kon maa ngi ñaan lu ma juróog moom yàlla na barkeel maa ngi ñaan lu ma juróog moom yàlla na barkeel Modou Ndione nag lii mu def maa ngi koy ñaanal demba mi ci déen ci ngone proba lambay ki ñaan demba war a déen jaxere demba yaay ñaay ñaan yàlla na yàlla barkeel kenn ku ne la nga ne yàlla sa borom may la ci ndam ba ma sante yàlla julli ci yenente bi di sant sama ñaari waajur wax ji nag du bari ndax macha allah tubaar fakalla bu nee diw baax na nan ne ndax mbokk ya ñoo ko wax Yankoba ñoo bokk ndey ak baay mooy sunu càmmiñ du suñu lépp macha allah tubaar fakalla sama yaay li mu jur ku ci góorgóorlu di nga am dara di nga mën dara ndax sama yaay da ko def sama kër baay te macha allah Yankoba mii bëgg néeg ndeyam bëgg néeg baayam avant muy bëgg jàmbur yi ci néeg ndeyam la ko commencé néeg baayam ak i mbokkam man dama koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla may ay at téeméeri at ndax lii ñu ko def nag mérito na ko ndax tubaar fakal la macha allah yaraax bari na ay nit ñu tànn ko def ko ndeyam ko liggéey. Yankoba maa ngi moom du tey maa ngi moom démb la woon lii mu leen di limal nii ci sama kanam la woon Yankoba seq kook sama pap bëgg Yankoba trop Yankoba seq kook sama yaay seq kook samay rakk yu ma bokkal ndey ak baay ba léegi mu ngi dund ak ñoom loolu Yankoba yàlla daf ñu boole yàgg na jikko bi ma xam ci moom laa xam ci moom depuis moo ko xamee ak léegi. yaraax mënu ma leen fay sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp maam fay mii ñëw tey fekk si ma doom la yaaya may sama soxna waaye dafa amaat beneen cër bu dox ci diggante bi borom këram mook sama yaay bokk benn baay muy sama yaay ay doomam may seen jaam kon maa ngi ñaan télé bi yàlla na barkeel télé bi yàlla na gën a màgg yàlla na jur ay télé waaye yàlla na nekk seen muur man daal Ahmed kontaan naa sama xol sedd na jërëjëf yomb na waaye ku jëful doo ko am yaraax ca kaw ca kanam mënu ma leen fay yàlla barkeel. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.